fasiyene yasal islam ak dundal ko ak jele ko ci tumurankem gogi jambar islam yoy kune xamna ci serigne bi bok kune xamna ne ci le serigne bi bok gis nañ ni mu joge dafa melni dako andale dundeko lepp di jup ci l'islam am postifu taxaw delo ko famu newon mom kadim rasul be ni jeuk and ak mom xawna leena def ni sahabatu rasul man na leen yegalit ci ñom kon fiñu toll ni warna no tal leneen lu jogat ci l'islam jambar l'islam yoyu Sen taxaway yoyu sen liggey yu reuy yoyu te serigne bi bok ci ñom kon il faut que ñu wara joyal l'islam ndax mom bu dundé yoon yépp dund bu tumuranké kon fiñu toll ni julit yépp dañu wara jogaat ci l'islam kem katan jëm ko dello famu néwon jëm ko suqali bamu dund diko gandi dundal lolu fiñu toll naka jekk non la melon sax lu toll ni junni at ak ñent témèr yu tégal muy gën di lecc di gën di lendam ba ci sun jamono ji kon war nañu tal leneen dundal ak yëkëti l'islam taxaw ci tem def ci sunu lepp lolu moy sun wartef lolu mom lañ wara tal bala no tal yoni dañ tal l'islam l'islam dundé yoon yépp dund kon nak il faut ñun ñi di ñoñ Seigne Touba il faut que nous joyal l'islam bolé ko ci liggéey bi ñi liggéeyal serigne bi il faut que nous joy waye lol lepp nak doyatu doom adama rek la ndax sun borom moy def moy dindi te xamna ni muy def te lol lepp moma kon lunu joy nañ farsu ni ronkoñ donc delo lepp ci mom buñ delo lepp ci mom del si wat ci serigne bi gorgorlu bu baax fasiyene ko sagalal l'islam lu ñu koy defal lu neew sagalal ko l'islam mo ci wara jitu sagalal ko l'islam nak moy fonk l'islam limu degle ñu di ci gorgorlu sun kem katan limu téré ñu di ci gorgorlu sun kem katan ci dawlo al-imtithal wal-ijtinab lolu moy l'islam la ca doliko modik talibé ak talibé moy makarimul akhlaq rek kon nanu gorgorlu bu baax fonkol ko l'islam ji dini ji din fas l'islam ji ci f
fonk l'islam ji sunu kem katan sunu kem katan la ca dako dako dalé ci goné nga xamné julli nga koy doora war la ca la ko dalé ci goné nga xamné julli nga koy doora war julli nga koy doga war ak mag nga xamné mënatuko dalé ko mënatuko ak mag nga xamné danaka mënatuko ak ñi ci digënté bi ak ñi ci digënté ñepp ñun ñepp ñu gorgol nan gorgol gëna fasiyene sagalal sëriñ bi fasiyene sagalal sëriñ aleikum lool rek mo doon wax ji lool rek mo doon wax ji ñu ngi di dink nak assalamu alaykum wa rahmatullah mbokk yi ñi ngi leen di nuyu di leen ziar tay dima ñew rek am ben laaj rek bu may laaj ñepp bëgg ku nekk xoot bopp lu tontu ma ci ñun wa Touba surtout ñun ñi talibé Serigne Touba lan mo waral bu élection djubsé ñu bayyi politiciens di ñu manipuler ci diko jaar ci Serigne Touba surtout lutax ñuy nangu lool est ce que biñ ko tambalé def ak légui amna changement yu am solo yu am Touba nek deuxième ville du Sénégal Touba amul assainissement bu jaar yoon ay régime régime bu bare jaar fi nak PS PDS ak ba ci Macky Sall mi
avancement bu am solo ci walu nekkin wa Touba ak walu Touba ñoo ñu mëna xol ci dem ñu xol Touba nam nekké ci modernité ak ci walu dekkil li deuxième ville du Sénégal la loolu gisunu ko légui buñ tok ba heure bi nak ñu ñi indil ki mourid la ki tidiane la ki khadir la ki leneen la pour ñi bëkkal ko lillahi wa lirrasuli ñu jang xolal leen candidat yu baaxa baax xolal leen candidat yu baaxa baax amna lo xamanteni ay nit lo xamanteni bañ commencé di liggéey ba légui ñi ngi nekk di liggéey ci politique bi di liggéey ci nguur gi buñ leen daxté fi ñu dem falu ñu nekk fenen di faloko folleku seen njabot nekk ci biir administration bi ñu tek leen fa ñoon di fayeku xaaliss bi te duñu liggéey ñun ba do lay tok fe di fay taxe di leen jox di liggéey di sonu leen li nga bëgg sax jot ci li nga xamantene moy sa ak muy wa jangi wara faju wara am ay keer yu litenti mu yombu ñu teye ko mu ne tecc te ñoom ku ci ñëw ku ci soxla loolu bu la neex sax do taxaw Sénégal da ngay dem bitim bi wala bokk soxlaaj bi réew mi sax du bu la neexee do déplacer mu ci sa kër da ngay toog fa nga toog bu lépp fekk la fa pour une fois nañ toogaat xool li nga xamantene mooy li njariñ réew mi nañ jàngaat nit ñi ci seen jaar ak fu jaar ak ñun man de néwma bu leen voter idi de waxuma dem bu leen voter Macky Sall la wala nga voter Thiès wala ka ca des waaye nit ku nekk war naa toog ci diggante mag boroomam xalaat ne kii dama koy voter ndax gëm naa ne bu ñëwee dina changer réew mi tek ko kese nag ci ne kii dafa nekk tidiane wala dafa nekk mourid heureux mënu koo rek bu dee da nga ko defal ngir neexal Serigne Touba yaa ngi da nga wax ci sa carte bu dee da nga ko defal ngir neexal Alhaji Malick da nga wax ci sa carte Serigne Touba Alhaji Malick ku leen bëgg a neexal da ngay nekk ci li nga xamante ni moom lañ digle sallallahu alayhi wa sallam digle ko te ñoom ñu ñëw yeesal loolu di ko doxee di ko waxee yaa ci Serigne Diabo yaa ci lañ àndal ñëpp Serigne Touba boo bëggee di ko neexal la nga xamante ni mooy jikko yu rafet yi mu làmbool yépp nga fexe ba yooyu nekk ci yow Serigne Touba boo ko bëggee neexal mun nga fexe ba jullitu la raw Serigne Touba boo ko bëggee neexal na nga fexe ba la ngay fagg pour dunde ko mu nekk lu lew Serigne Touba boo ko bëggee neexal ginnaaw ba nga faggoo lu lew loolu nga dugal ko nga dépensé ko ci lu lew ñu ci pas ñun ñëpp nag kenn parfait wut ñun ñëpp am ay faay ñëpp am ay faay ku ne am na loo xamante ne tey jii boo sañoon sëñ bi mi gis lépp ay boo sañoon loolu ñu nëppal la ko kenn du ko xam ñun ñu ngi ni yor suñu njaboot macha allah am nañ jafe-jafe sax léeg-léeg orienté leen ñu jàng diine ndax léeg-léeg yi fu àdduna bi moo ñu jiital ñu topp àdduna bi ba jàpp ne xëy na jàngum diine mi dañ koy bàyyi noonu rek buñ xamee nu ñu jullee nangam ak nangam duñ leen jàng sax alquran te loolu bukk tëg la nga xamante ne moo jàngalam Serigne Touba ñuy fàggin woo xamante ne léeg-léeg dañ naan graw di liggéey ci loo xamante ne wax dëgg yàlla bukk tëg li dëpp l'islam ci bu bëggee fàggu léew maam fàggu boo xamante ne day am intérêt yénimal yu ci dugg loolu bokk ci li nga xamante ne wax dëgg yàlla mooy di dëpp l'islam ci fàggu lu lew ginnaaw ba nga ko fàggoo ba am ko itam ñu yor suñuy soxna yor suñu njaboot macha allah soxna yi gis ngeen leen greffage yi xeesal yi cokkagu raf léegi ñu fàggu ko lu lew soxna ci loolu ba pare ñëw di ko dépense ba ci yoo xamante ne l'islam gërëmu ko Serigne Touba gërëmu ko Alhaji Malick gërëmu ko kon mbokk yi tidiane mourid Serigne Touba Alhaji Malick nañu leen génnee ci suñu discussion yi ni li am solo mooy kii nga xamante ne moom nga bëgg a voter toogal sa digganteeg sa bopp nga xalaat bu baax réfléchir est ce que kii ma voter jub na est ce que kii ma bëgg a voter
mën naa avancer réew mi. Est ce que kii moo ma bëgg fëtteel teg na programme boo xamante ne mën naa avancer réew mi. Ndax am na loo xamante ne dund nañ ko dundati ko ba mujj sax ñu naan politiciens yëpp yam. Politiciens yëpp yam parce que bu fekkee ne ña nga xamante ne ñoo fi nekkoon 1960 ba léegi toujours dañuy ci ñoom lañuy tànn di leen fa ñëpp a yam. Nañu xoolaat yëf bu baax a baax a baax a baax il faut ñun li am France jombuñu, li am Amérique jombuñu, li am Belgique wala am Allemagne jombuñu. Bis buñ tënkoo ci njub am ku jub ak programme bu jub bu mën a teg réew mi ñu ànd ak moom ci njub pour jëmee réew mi kanam. Li am ci réew yëpp moo fi am ndax tubaab bi am na lu bare lu manqué de ci wàllu ressource naturelle yoo xamante ne ñun Sénégal Afrique ci boppam dañ ko am. Jant bi rek liñ ci mën a exploité kenn xamul nu mu toll te tubaab bi fii ne liñ ci am ko si ñu ngi def ay jéego yu am solo. Ñun ñu am ko 365 jours sur 365 jours te ba léegi ñu toll fañ toll noonu. Kon nañu bàyyi politiciens yi nañu bàyyi di ñu naxa Serigne Touba. Buñ bëggee murid yi falleer rek ñu ñëw yaru ci suñu kanam Serigne daal di wax ay bayit daal di jaar ci yenn barab yi nga xamante ne moom suñu barab yi ziar def yu bare pour yëngu suñu xol yëngu suñu émotion ndax xam nañ ñu fuñ toll Serigne Touba. Te biñ paree tamit ñu gis ne daanaka li résultat bi duñ fa def dara. Kon nañu tànn nit ñi ci li nga xamante ne Serigne Touba tey jii bu doon tànn nit da koy tànn ci njubam, da koy tànn ci li nga xamante ne mooy diineem, tànn ko ci li nga xamante ne mooy ay jikkoom. Serigne Touba ka muy tànn nañ xool Serigne Touba bu dikkoon tey jii kan lay tànn ci ñi nga xamante ne ñoo fi nekk ci ay jaar ci ak njub ci expérience ak ci yéene ak ci li nga xamante ne mooy programme. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu ñiñ seqal jataay bi mbokki jullit yi bokk yi xam ne lii ngeen wax dëgg mooy dëgg. Xam naa dama noon sax duma intervenir waaye damay gën a xóotal tuuti rek ci ñu xam ne liñ bokk mënuñu ko séddoo te dafa rafetoon. Dinaa ci tënk bu gàtt. Awalan li may njëkkee mooy nañu xam ne Serigne Touba lii dal nit ñi tey moom dalut Serigne bi. Serigne Touba moom jullit ñi la xam. Te lim jàppoon mooy julli ummatu Seyduna Mohammedine bépp mooy seen kilifa te yéene na leen jàmm. Loolu waxe na ko nu ne waxe na ko fu ne bind na ko bind woy na ko wesar na ko lu ne wax na ko ci umma islamiya bi la jaboote mustawate taxas benn boor. Kóllëre googu siq na ko ñoom rawatina kóllëreg bokk gi ak bokk jëfi yàlla. Kenn ku ne xam na li Serigne bi bokk ak ñooñ tarixa yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi te daan ko seq ak ñoom di bindante ak ñoom ay lettre di yónneente ak ñoom ay hadiya. Serigne bi bu masaana am mbokki julliti tidiane yi fekk si ko njaareem sëñ bi leen di lalalal boppam mbalaanum wasifa. Wax naa ko sëñ mbalaanum wasifa sëñ bi moo leen koy lalal. Moo ak Alhaji Malick si yónneente nañ ay bayit yoo xam ne bayiti cofeel la. Kenn ku ne nangul sa morom ji ak cofeel. Hadiyatun mujibuha istilabu mahabbatin ya ayuha alhubabu la ko Alhaji Malick wax. Addi yaa ngi joo xam ne li ko tax a jóg mooy sopp la yow soppi bu mag bi. Serigne Touba tontu ko moom itam jasaakumu xayral jazal wahaabu wa fi safal widaadi la tartaabu la ko sëñ bi wax. Yàlla na la yàlla fay ngeen ci fay cofeel gi ngay sàkku ci man bul am sikki sàkk ci ne sopp naa la. Loolu dañ koo jàpp di ko suuxat di ko fàtt leente boo yëree mi nanul baaxi xadim sëñ Basirou bind na ko. Alhaji Malick seereel Serigne bi seere su rafet ci ne Serigne Mbacke Boussa mi womattu topp ko ak ñeneen ak ñeneen doy na tegtal ci ñu xam ne Serigne bi mbirum yàlla la yor. Loolu fu ne wax na ko ko fa ak yeneen foofi dugg ci kër loola noonu la doxee ba ci Cheikh Mohamadul Bachir bi mu fi nekkee dafa wéyal loolu di ko siq ak ñoom di seeti di leen di seetante ak ñoom. Man maa ngi fàttaliku bi nga xamee ne Serigne Habib si gaañu na ci Gambie maa ak Serigne Moustapha Bassirou ñu ànd di ko jaale ci Serigne Abdoulaye Dabax bi ñu egsee nuyoo sëñ bi da ko ne ana paate Fall mu ne ko mi ngi nii mu ne Serigne Abdoulaye ne ko bi ma mujjee tiib ci Serigne Bassirou paate ma dalal. Maa ngi toog
kenn netti wu mako ma ngi tok señ bi di ñu nuyolé par ben bama jox ko loxo señ mi ne ko ki mom setup khalid baba joxum pala señ brazil dal di siggi dal ne la dal ne ma la khar wa an takuna qadiyan lool la ma ci tegal dal ne señ bi bima mujjé tipaté ma dalal señ mi ne ko lo wuti won mu ne ko boba nar yi dañ ma soxla tukki bu sori té buma démé dina yag ci qahira qahira mané len ñëmewuma genn réew mi té taguma sama kilifa dal di ñew tipe serigne bassirou lalal ma basangu rombu jaan genn tek pliane nema abdou lu donon say tank ma wax koku mu ne ma bo deme bind len lettre ne len sama kilifa terenama yow liggey bi lay xaar ci rew mi mo upp doole ci yow genn ci bitim rew di liggey li ay nar dal ne serigne bi lolo ma taxa fom deng ni manam ni lañ doon sekke ñom ñaar kérok biñuy jaalé ci Seigne Moustapha buntu kër Seigne Abdou Aziz Senior la taxaw ties lañu jaar jël Allah ji may sa sek Seigne Moustapha ne Seigne Abdou Aziz Senior watul buyutamin abwabha yow yaay sama buntu fi fep fuma fi jëm yow lay andal nga wax ma fiñuy ñëkke ak fiñu wara mujjé mus bi Seigne Moustapha bi mi bay tolom yoy ci rosbeto amna bis bo xamne dafa xol gis ay tol yu kenn bay mu laaj na toll ndax ñu koy bay ñu ne ko dedet mu ne ko ko mom ñu ne ko Seigne Abdou Aziz Dabax yoni wul ndaw ci Seigne Abdou Aziz dafa wolu ki yor toll yi mu ñew mu ne ko jox ma keuyit yi toll yi Seigne Abdou Aziz yow ma la ci gëna yay jël toll yi diko bay te yegalu ko ko Seigne Abdou Aziz way na Seigne Moustapha khassida gu gudd go xamne melna na loola ko waralon samiyya rasulillah najla samiyhi hafid khadimil mustafa man ba'il khair khassida gogu Seigne Abdou Aziz Dabax moko way Seigne Moustapha dem nañ fa benn bis mu fekk ko jaksaw Seigne Abdou Aziz joyna xacc ne ko Moustapha na nga gor gor lu te xamne keuruk l'islam gu ubbiku fi ci Senegal yaay tawub keur ga lolou lim ci djublu moy melaw Seigne Moustapha ak djikom waye keur gu ne borom keur ga amna taw te djikko ju rafet moy liko waral lolé ñu diko sam muy wey ba waxtu wi Seigne Moustapha digënté mak Maouda Touré di jarbaat Seigne Abdou Aziz lerr na ñepp man mi di wax ak yeen ak Seigne Abo Sagata mom Seigne Moustapha Bassirou Seigne Moustapha ñew na ndiarem koor jël Seigne Moustapha dem ne ko demal tiawone wol ma Maouda Touré te ne ko buy ñew na indalé ay bagage ndax du ñew rek wañéku Seigne Maouda Touré ñew ndiarem Seigne bi teye ko ay fan kër Seigne Muntaha la daan nek su guddé ñu ñew ndiarem ci kër gi mu atayal leen Seigne Moustapha atayal leen ba benn guddii mu ne ko ñaar ñi la bëgg buñ waré nga yobul ma leen Égypte ñu def dirasa taqlidiya muy man mi ak Seigne Chouaib bu mom nga xamne Seigne Moustapha gis na ne mo yilif Maouda Touré ndax wolu nako teye ko ay fan kulere gogou mi ngi dox ba waxtu wi Seigne Moussa Nawel dugub ji Seigne Moustapha daan dox Maouda Touré at mu ne Seigne Moussa yok ko deng biñu waré ci le Seigne min ci le Seigne bi désister ci lolu dal ne man daf may teye jël Seigne Abo dal di koy yobou ti wawon Maouda Touré yor ko diko topto Seigne Salium Seigne Moustapha Bassirou bimu nekké Tunisie Seigne Moustapha Cissé bu pir la ko Seigne Moustapha denk ne ko yaay leppam na sa keur ya koy top to kon nanu xam li nu sekk nu sam ko te xamne yi di xew amut njariñ li am njariñ moy dafa am nunu bok te mununu ko seddo muy rew mi ñi di pénétrer di duggu sun bir ngir yaq buñu len deglu yalla yaatuma kenn ku ne amna cieur bu la yalla jox amna ndab lum la tibal suku lo la ca nga suku ñi nga xamne dañuy dugg ci bir groupe yi de def ay intoxication ngir yak nañu len moytu li fi ne munuñu ko yak lot nañ ci touti nañ ci munuñu ko defaruna ba nopi kilifa yi amuñu jot Seigne Muntaha bu fekke koudib mourid moy sa kilifa doyna la référence ci musso deg mu genné ben baat buy takalé julit ñi musta am ta du am ñi ci Cheikh Mahamoudoul Moustapha ba tay ji ñu ngi sam ndonoli diko degeural musuñu tekkale kenn kër go fi dugg nona la démé kër go fi dugg Seigne Touba non la démé ñom Cheikh Abdoulaye Niass bimu ko yonne tafsirul jalalani beyd ya ci Seigne Touba ji beyd ya Cheikh Abdoulaye Niass bindulo Ahmed Seigne Khalifa Niass baye Ahmed Khalifa Niass qasida ga ngi fi daw ba légui اتحفتنا بكتاب لا نظير له اروا خليل الصدانا بعد اللواح لكو واخ ماغا ما تيري بو خامني مو فاج سما مارو خنوني بما امون هو الجلالاني تفسير لمنصبكم لا تي تك تيري بيغا ما جوخ ياو سنتوبا تيري بي ياو لاي وني
lola ñu ngoy sam ba tay ji ñewal fi ci salum dem keur ma ba awa ndjay ab dekk la bu ne ci wetu sal Cheikh Abdoullah Cheikh Ibrahim Niass Baye Niass amna fi turando wo xamne lako waral moy jaxaso Cheikh Abdoullah Niass ak Cheikhul Khadim mo waral ma ba awa ndjay di talubib Seigne Touba ba nopi am dom ju tuddu Baye Niass ruhul adab ruhul adab biko Baye Niass binde Seigne Bassirou la yonne lim ñeuk bind Seigne Bassirou la ko yonne mu xol ko ngir joxe ci fikram Barham Diop waxna ma man ci telephone bobu ma nga ci Maroc mané kaw la Seigne Cheikh Fatou mom Seigne Moussa Bassirou yonni won ma dina bay ngir ma top to relation wa kër bay ak Seigne Bassirou Barham fekkuma ko fa mu né Maroc ñu jokk lañu téléphone mu né ma xamna ci dara ndax ruhul adab diko bay bindé Seigne Bassirou la yonne nuskha bi Seigne Bassirou diko xol bi Seigne Bassirou nalawé ba tay ji njabotou bay jotuñu téré bi ndax dafa riir ci bagage Cheikh Mohamedou Bassir kiñu wax Cheikh Ahmed Dam tañ wax na Seigne Touba lañ ko tuddé Sidi Niass mi taw wax nañu ci kaw lax né bi Cheikh Mohamedou Bassir nalaw ci bay dafa genn tukki dem ci ben mu'tamar and ak Cheikh Ahmed Dam bi bay wuré jël parole ñu dey ko nako Cheikh Mohamedou Bassir genn na adina dafa dey nim dandalon ne len samam xel nawna amatuma lumay wax ndax ñak na ko xamne awmako tolne mom ci adina nanu tey te bayyi li ñuy def te xamne liñ bokku mënu ñuko seddo wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh